قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دعوتم الله فاعزموا في الدعاء. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: قيل في معنى العزم في الدعاء حسن الظن بالله في الإجابة. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu ngeen di ñaan yàlla na ngeen dogu ci ñaan gi. Ibnu Hajar yàlla na ko yàlla yërëm nee na dogu nag mooy dogu ci ñaan mooy rafet njortu ci yàlla ci ndangu